maktoum prout waxna lako waxat na lako mission la ta liko gëna amol solo moy yow nangou gi nga nangou ni mission la nga tek ko fofu ta japp ko fofu tuddé ko ce tourno waye tek ko ci loxo serigne Moustapha Sy ngir accompagner mission bi ngir accompagner taxaway yi ngir yaatal ndax tamit nak jamono bi attention dañuy wax ni ki détient le discours détient le pouvoir say say si ak borom pexé yi te duñu sonu mukk boko setlo ba ci rew mi tay ni ils ont bâillonné toute la presse combien de fois fani yeb mang koy deglu ba ci meeting bu mujj bi ni dan nañu wax yawi askan ni tuddu ñep te pire wax li de yeb te señu safa mais lolu nak du lu bes de ta lolu dañ ci gëna xaptalu nak waye bis bu nek ñeneen diko gëna tuddu ay milliers de fois ay millions de fois tay ji ku ko sétlu ci Facebook sétlu ko ci WhatsApp sétlu ko ci ñu mel ni yow ak ñeneen da nga xam ni mbir mi changer na de camp mission yoy nak ñen wara taxaw te yaatal ko ak ñi nga bokk liggey ñen faxe conjuguer sen yoon bolé ko matelé ko ngir la gloire la seule gloire bu diiné bi bu tarikha bi bu dairatu mustarshidin lool mustarshidat mustarshidin ma vôtre mam cheikh jerejeuf maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification patrouille poutouri hatmul maktoumi hawi shariati hamil haqiqati علم التربية ذو العز المكرم ما شاء الله.